yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu mbokk yi jàkkaarlu ñun te ñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee yàlla julliwaat ci yonentam bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dellu si santaat bu baax suñu yaakaar teeg ëllëg di ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax a baax. mbokk yi nag kenn ku nekk xam na ni suñu ñëwee rek ci weeru décembre xel yépp dana dem ci ki nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom got borom dookaa borom lagan ngir kenn ku nekk xam na ni ci atum 2007 la tànnoon dëkkaale ji borom subhanahu wa taala ñu war koo fàttaliku nag niki tey jii. moo tax nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Makhtar Diakhaté ci Jannatul Mahwa fekk fi kenn ci ak njabootam di Serigne Cheikh Diakhaté ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd jëmm ju riis jëmm joo xamante ni léppam biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis léppam day njariñ. moo tax nag njariñ loolu ñu ñëw fas yéene seq ak Serigne Cheikh Diakhaté waxtaan wile ngir ñu mën a xam kan mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké donte ni du ku ñuy xam lépp. ñu ànd ak Baye Dame Dieng ci wàllu caméra bi Serigne Arona Cissé ci réalisation bi ñu fas yéene àndante waxtaan ak Serigne bi sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaara du nuyu ñi nga àndal tey sant bu baax a baax ci jotaay bu sell bu tedd bii. te di ci am mbégte lool te di ci santaat doole sant rek. alhamdulilah. ci gàttal rek suñ doon bëgg a xam sëñ Cheikh Diakhaté mi nga xam ni moo ñu war a defal jotaay bi tey ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Serigne Cheikh mooy kan ci tënk. waaw man de maay doomi Serigne Saliou di dongaam ba ma nee maay doomi Serigne Saliou ma day sama baay bi ma jur ba mu xamagul dara lañ ko joxoon Serigne Saliou ba mu demee ba toll ci war a denc sëñ bi ko defal ba yàlla dogal ma juddoo ca yaakaar naa ko am ginaar nag lu mu nen baa mu cuuj ko sa yëfa dëgg la kon nag man dama ne alal Serigne Saliou te Serigne Saliou waxoon na ni mataar sama alal la kon nag maanaam mooy ma ne dama ne doomi Serigne Saliou dib dongaam waaw foofu daal man daal maa ngi noonu rek di lu am solo kon tey nag ñu war a fàttaliku jëmm jooju nga xamante ni ranxooñ yi ba léegi feragut ngir yërmande ji nga xamante moom la amoon ci jaam ñi ba daana wax naan ku may yàlla mi nga xam ni moo sàkk jaam ñi ëpp ma ci ñoom yërmande kooku nag moo maase woon ak ndaw ñi jamono ba tey jii nag ndaw ñëpp di ko fàttaliku tey di ko xalaat fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp tey nag ñu ñëw seet si la suñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké lan nga ñuy wax. waaw mbokk mi ñi ngi sant bu baax a baax suñu waajur woowu nga tudd léegi di sant waajur yëpp waaye ñi nga xamante ne Serigne Saliou ni nga ko waxee sànq bi ngay tàmbali ci jotaay bi ku naqaree xam la waaye ku neex a xam la ndax daa mel ni géej dajal ko yombul waaye daj ko yomb la Serigne Saliou noonu la mel Serigne Saliou de doomi Serigne Touba gane àddina wax nañ ñi ne 1914 1915 waaye li gën a lëng mooy 1914 bi mu gënee àddina it Serigne Touba biñ ko waxee ni ko soxna Fatou Diakhaté yeeweeku na dafa yegg suuf daal di bind ci suuf as saaliha Cheikh moom Lim Diop Dagana daal di jël aw kayit bind cay bayit di ko ca tagg te booba mi ngi dégg yegg si jamono diirub li nga xam ne nii nekk na fi it musu diirub li fi Serigne Touba nekk it musu ñoo dégg kenn comme ni doomama ndax Serigne Touba wax nañu awma doom awma rakk awma mag awma jarbaat awma nijaay waaye Serigne Saliou mii de sama doom la sama doom kon loolu dong doyoon na sëkk ci ñu xam ni kan mooy Serigne Saliou ndax Serigne Touba ni mu doy nga xam ne yeggoon na ci wax ni sama jëmm ji day ñaar te jenn ji mënoon a rocc ko di jaamu jenn ji dana ko def kon nag bu wëlbati ko ni juruma kenn waaye maa jur Serigne Saliou loolu rek doyoon na sëkk kiimaan ci Serigne Saliou dëgg la waaw loolu doyoon na sëkk kiimaan di lu am solo ni nga ko waxee kon di kiimaan yoo xamante ni mën nañoo jàpp ni jagleeg suñu borom subhanahu wa taala la ngir bokk ci Seexul Xaddim doon ak leeram kenn ku nekk xam na ni ak jagleeg suñu borom la moo tax kon yaakaar naa ni ba mu wax mooy boppam ni Saliou mii sama doom la kon tey nag suñu bëggoon a xam Serigne Saliou nag loolu lépp bi mu dajee ci moom jaar na fa mu war a jaar ci wàllu yar ci wàllu tarbiya ba mat lim mat nag war a doon li mu war a doon ba waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom
la Serigne Touba daan def ci mag ñi donte ni yelloowuma ko ma barkeeloo ko kon loolu di wax boo xamee ne bu xóot la soo ko doon faram-fàcce di ko waxtaan bu xóot la ci suñu diggante ak jëmm ju tedd jooju suñu bëggoon a xam nag Serigne Saliou ab yaram foofu nag lañ bëgg a dikk direct ndax nit ñi mën cee jariñu Serigne Saliou nan la daan yare waaw Serigne Saliou de bi mu demee ba jublu ci yar ndax njëkk woote lu jiitu woote bi sax daana yar ndax li gën a yéeme ci Serigne Saliou mooy maanaam yitte ju kawe mooy li gën a yéeme te moom la ko suñu borom defal ba mu gënee addina ba xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam keroog la am yitte ju kawe ba keroog ni mu fi bàyyi ko Serigne Saliou yitte ju kawe la mu sa am dëgg la ndax bi muy sanc daara maanaam bi muy nangu njëbbal yaakaar naa ci juróomi at la toll mu doonoon ku ñuy wax sëñ Matar Diaw di bàyyi Moustapha Diaw mi àndoon ak moom bi muy nangu njëbbal moom Serigne Saliou dëgg la ginnaaw loolu daara ji njëkk a sos yor fa ay gone warlu leen lépp seen lépp war ko booba ba nga koy def amagul ñaar fukki at kon loolu yitte ju kaw dëgg ndax doomu aadama fi nga war a jàngi fi ngay juddoo ba defi màggee di xàmmee bay dal jàng bay jàngale rek dafa ab diir la waxuma nag di fi sos daara ba leen warlu lépp programme bi mu doon yaree nag mosuñu koo gis fenn ci àddina ndax Sëriñ Tuubaa da daan def daara joo xam ne daara tërbiya la fii jàng fi xew fii tërbiya bu dee ko mel ni doomi buur yeeg yooyu da leen di booleeg si Ibrahima Fall mu leen jox ay këll di leen yalwaan doo ngir rëy ja newoon ko ca ñoom ak yu demee noonu si Ibrahima Fall moo ko daan dindi Serigne Saliou nag bi mu ñëwee dafa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ci mag ñi daal di wax ne xafistuma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri loolu Serigne Saliou ko wax na ko Serigne Touba waxee woon na ko waxaat ndax wattu naa loo xam ne néewut ci ay fàggu ci ay téere ki bind kon nag bu leen sàggante di ma liggéeyal Serigne Saliou ba mu fekkee Serigne Béthio tanzil muy dajale dañu ko man de jëf ak jëf lu mooy sama mbir moo tax jëf ju ne ma xàññee ko moromam loolu wax du rëy la jëf ak jëf lu mooy sama mbir moo tax jëf ju ne ma ràññee ko moromam li ci topp mooy bu mësaan a ñëw ci daara ji ndax amoon na daara yoo xam ne it moom it wax dëgg yàlla la fay tax a toog mooy da ngaa tuuti ba yenn liggéey yi ñuy def ca daara ca doo ko man waaye saa yu dëgëree tuuti dañ lay jël si yóbbu la ca daara yi nga xam ne da ngay boole liggéey di jàng di def liñ def lépp nga xam ne li Serigne Touba daan def ber fii daaray jàng daari tërbiya daari liggéey Serigne Saliou doo jël lépp boole ko ci benn daara nga xam ne bu noppee ci gone gi day doon insaanul kaamil giñ bëgg ñëpp doon ko nit ku mat sëkk te programme bi mu ko daan defee li ci gën a yéeme mooy da ngay doon gone ñëw dal jàng fi nga dalee jàng dinaan la jox ñaari nag yoo xam ne yaa koy suqi suba di ko suqi ngoon boole ko bu fukki waxtu ak benn jotee ci bëccëg da nga wëggi da nga dem nga wëgg say nag bu añ jotee nga teg alliwa ji bu fekkee daa fekk nga yor ndab yi nga yor ci daara ji ngir tibbali seen waa néeg bu fekkee daa fekk nga yor ko da nga bàyyi loola dem raxas ndab ba yóbbu ko ca liggéey ca tibbaatekat ba mu tibbal la bu ngoon jotee nga tegaat alliwa ji dem suqiwaat te da nga wëggaat bu timis maasee nga dem taxaw kuréel diggante timis ba géeyee dañ koy jàng xasida diggante timis ba géeyee dañ koy kuréel xasida boo noppee ci loolu toogaat ca marax ga bu yàlla dogalee ñu nekk ci nawet boo toogee ca marax ga jàng ba ci kanam 5 heures du matin daan la yeewaat ngir nga jóg jubluwaat ci tool yi léegi nag lii ma la résumé nii nga xam ne lu gàtt la doo xam nu ko gone gi war a mën a boole wattu alxuraan ci buy am fukki at ak benn kon nga xam ni dañ daan teel a wattu alxuraan ña fay jàng ci daara loolu ci gën a yéeme te programme bi ñu yoroon di ko liggéeyee programme boobu ndax Serigne Saliou liggéey bi da koo ñor ba nga xam ne ndax liggéey bi day liggéey Serigne Touba te moom dañu woon man defar nit mooy sama mbir ci akam so loolu gi ma doon xalifa Serigne Touba dama dab waaye defar nit mooy sama mbir daana wax ni tabax daara def fa junni nit kenn baaxee defar nit jaral la ma loolu tabax daara def fa junni nit yoral leen seen lépp kenn baaxee ca defar nit jaral la ma loolu kon nag nii nga xam ne moom noonu la ñuy doxee nga xam ne biir daara ji liggéey beeg suqi meeg wëgg meeg dem tool yaag te toolu dugub ba ak toolu gerte ba ak toolu sëb ba dara bokku ci sama morom te lépp yéen la ngeen war koo def te dara du bàyyi sama morom te saa yu julli jotee loo mën a defit danga ko bàyyi dem julli yi nga xam ne loolu mooy ndigalam
jaamu yàlla yëpp da nga koy defee ni mu waree. ndax li ci tegtal mooy man mii bi may matu alxuraan 2004 ak léegi yaa naa boo génnee ci samay at. ndax da ci des dutu bari de. dëgg ndax maa ngi seetlu keroog ba ma ko joxee kaay bi ba sama baay xëysee ci moom dani ko man di kaay bi li ma ci yéem mooy tuutiwaay bi ak rafetaay bi. est-ce que tuutiwaay bi ak rafetaay bi daal moom yéem ci kaay bi. wallaahi rasim waaye da lay def loo xam ne nii koo gisati insaanul kaamil nga doon ndax sëñ bi dama mos a fekk ci weeram daay ma toog. booba tuut tànk laa. moom sëñ Saliou. waaw tuut tànk bu góor di gone gu tuuti. wallaahi rasim jëf jooju daa fees ci man ba tey. bi ma fekkee ma toog li may doon gone ci weeram daay bi daa egsi ne ma asalaamaaleykum billaahi dama nuyu. dib dongaam sama yaakaar génn ko mu yoral ma lépp waaye bi ma fekkee ma toog li may tuuti. ak li muy doon Sëñ Tuubaa bi mu egsi ne ma asalaamaaleykum. maaleykum salaam nga daal di toog. Cheikh Afaak man yeneen loo xam ni du jar leeral. waaye daal nañu xam ne Sëñ Saliou bokk na ci ñi gën a màgg ci kiimaan yàlla yi. wallaahi ci kiimaan yàlla yi gën a màgg ci la bokk. ndax yërmande jeeg ni muy def nit ak bu noppee ci moom. dootul soxla laneen ndax boo gisee nit ki nim lay def mooy waral boo dootoo soxla leneen ndax maanaam da lay féete fu la lay bënt féete ak bàyyi. dëgg la nga xam ne yow ni ngay dundee sëñ bi doo ko yemaleeg dara ndax da ngay wóor ni kii moo ma gën a yërëm ci sama baay ak sama yaay. dëgg wallaay rafet noonu la nekkee woon ak ñun. waaw loolu daal mooy programme bi nga xam ni doon na ko yaree. nii ma la ko waxee nii daal. moom ñii lañ doon dundee ci daara ji. boole liggéey ak jàng ak jaamu yàlla. ak li jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu ñoroon ko lool ba mu sàkkal koy bis ngir ñu ko ci jàng. waaw. ok sëñ Cheikh Diakhaté lañu àndal tey ñëw fekk ko fii di nemmiku di waxtaananteeg moom ci jëmm ju tedd ji di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ngir fàttaliku ko mel na ni tam ku amoon yërmande la ci mbindeef yëpp waaye tam nag mu jagleeloon ci ñi nga xam ni ñoom la seeni wayjur jëloon jébbal ko ñu nekk ci daara yi ak fu mu mën di doon ba nga xam ne dégg naa su masaana ñëw ci benn daara ba war faa jóge dem ci yeneen daara ñooñee daan na toogaat ay fan ngir ñeewent leen ngir ñoom itam nañ koy taqe loolu lan moo waraloon loolu. loolu dama ciy nettali sax lu gën a yéeme. daa am bis sëñ bi génn bay ñibbi. daa am sama mbokk moo xam ni moom ndeysaan da doon sëñ Saliou Touré lañ koy wax sama mag la. sama xalifa la. keroog bi sëñ bi génnee di bëgg a dem mu daal di jug taxaw daal di jooy. sëñ bi daal di duggaat ci biir. jug taxaw daal di jooy sëñ bi fotowaat ci biir keroog te booba oto baa ngi taxaw ci buntu bi ngir mu génn dem waaye bi mu jooyee daa fotowaat ci biir yërmande ji dafa wax ni ku dul yàlla mi bind jaam yi gënuma leen a bëgg. dëgg te loolu mën naa ko wat ci yàlla ni mooy dëgg. ndax waxu ko dong yem ci waaye du ko jëfee Sëñ Saliou yërmandeem yeggoon na ci bis mus naa ñëw ci daara ji. ndeysaan bi mu yegsee fekk gaa yi dañoo liggéeyi woon. mel ni bi ñu wàccee it dese nañoo yëg ni mi ngi fi. yéex gi ko yéex a nuyu si nag jaaxal ko lool ma daal gaaw daw ñëw Tuubaa. lu ne mu jënd ko daal leen di andil. ndeysaan daal leen di wol daal xanaa ba dama leen def dara xanaa da ngeen mën na mud woon. la ba dama leen def dara te yëguma ko. wallahi rasim daana wax ni it ndax jur gii ñuy takk di leen liggéeyloo it. ci dëkk bi waxoon na ni it ndax. ku ne woon ca moom nee na ma bokk na ci li tax mujj gi daaw nangoo génn lu bari jur gi ñu takk di leen liggéeyloo ak di leen dóor. bokk na ci tax daaw nangoo génn. am na bis mu dégg aw yat bu daw loolu yaakaar naa lagan la woon. ba mu ne loolu lu mu ñu ne ko loolu daa mel ni xam naa nag yun kii mu ne fi mu ne loolu aw yat la ñu ne ko mu daal fab kar yi la teg ci bët. ngir am yërmande ci loolu mu dégg. moo tax yërmande yàlla ci kaw suuf boo ko dee wër da ngay jàpp ci Sëñ Saliou. yërëm gone ba noppi wormaal gone ba noppi bëgg gone. yàlla xam ne li ma ci mënta wax da ëpp. li ma ci mënta wax da ëpp waaye am na bis dañoo tëdd maa ngi moom dañoo ne fii ci fii jàkkaarloog suñu kër. ba mu guddi lool mu ñëw fekk ma tëdd. mu ñëw muy tiim ni ma Cheikh Mbacke ma daal di jug ñu ma jigéen ndeysaan mu ñëw tëdd ci dal su tuuti ma di ko bës. di ko bës ba mu yàgg ma ne ko maam sonn naa de. mu naan ni ma tëddal nii maanaam mi ngi ci kaw lal bii. mu ni ma tëddal nii mu tëdd mu jug toog tiim ma. di jàng daal di tëf ci sama kaw
noonu la ko toppoo daal ba ma nelaw fa ma tëdd noonu la ko toppoo ba ma nelaw fa ma tëdd keroog ndeysaan bañ xëyee suba yére yi ma soloon ba ko Sall Jaxate mii di bàyyi ci man fóotee ba weer ko ca fleur ya bañ génnee naan attaaya dani mo sama fleur yi sama garab yi moom kañ la tóortóor ñu ne ko tóortóor daa mel ne sa yére yi waa ji laa ca weer mu ne kon danañ ma ko wutal yére yu bëree bëri te rafet te mu bàyyi ma fa yére mi mun ko yére mi daa rafet loolu ci sama garab bi waaw ko yére mi daa rafet loolu ci sama garab bi am na bisit yëpp doomu aadama gi ma lay wax am na bis boo xam ne njaarim boobu damaa nekk ci benn hôpital sëñ bi woolu ma bi ma ñëwee nekk ak moom ci kër gi ndax boo ma ñëwee sax daa téye ci sama loxo bi ni ma Cheikh Mbacke yow nga nekk njaarim ma nekk njaarim nga ñëw di dem faneen nga ñëw fii ci man ma ne ko sama bàyyi la de mu ne ma xam naa ne moom la koy waaye dootu ko def keroog lii la ma wax ci boori timis gi bañ fa nekkee ab diir benn bis nag li ma ci gën a yéem mooy dafa am bis mbooloo mi bari lool sëñ bi jékki-jékki mel tàngoor bi métti na bu jékki-jékki ni bëri daal di jug ubbi bunt bi nga war a duggee waaye bi mu jógee li mbooloo mi bari na ne Cheikh Mbacke ma daal di jug mu jiital ma doog dugg ci biir barke Cheikh Saliou Mbacke allahu akbar te ak booba ni ma doonee tout tànk mu ma ci yëm ni ma nga xam ne loolu war a mal doomu aadama ak yëg doomu aadama ak teg doomu aadama fa ko yàlla teg kooku Sëñ Saliou ko def li may doon tout tànk bi mu jógee li mbooloo mi bari dañu Cheikh Mbacke ma daal di bëri jug ma daal di may jiital ci biir daal di dugg bi mu tëjee keroog li may doon gone liñ ko siyaaree lépp du ko yulli ci sama kanam ni ma xoolal ma loolu ñaata la bi ma ko xoolee ba noppi ndeysaan xawma ci dara daal di ko maam mi ngi nii mu ni ma ñaata ma ni ko xawma ko de ndeysaan Allah ndeysaan ma ni ko xawma ko de cay Sëñ Saliou am na bis boo xam ne ndeysaan fii am na bis boo xam ne keroog bi ñu nekkee fii ci daara ji bi muy ñibbi Sëñ Saliou si damaa fekk ma toog mu daal di ñëw rek jàpp ci sama mbagg bi ni ma yow la sëñ bi xaar nga xam ne daal dugg ci oto bi ba noppi toog di xaar boobu it xam nga boobu it moom ma wala woon bi ma ñëwee nekk ak moom ba muy ñibbi ma nekk di fo sëñ bi nag ñëw ba war a ñibbi war a dellu ci kër gu mag dugg ci oto bi ba noppi taxaw Sëñ Saliou si fekk ma toog mu ne ma yow la sëñ bi xaar nga xam ne wóolu gi ma wóolu moo tax xalaatu la dem ni bàyyi leen ni bàyyi ma fi te mënoon naa wax nañ ma ko indil waaye Sëñ Saliou si daa ñëw daal di ubbi bunt bi daal di may dugal mu daan ni ko ndànk ndax ndeysaan Sëñ Saliou si booba xam naa xaal ji ak fi ko sëñ bi ak ni ma sëñ bi doon xaaree moo tax waaye li gën a yéemi mooy keroog ban demee ba tolloog suñu kër ga dëkk fa ma dëkkoon ca daal mi dem dañu góor a jéey mu taxaw bàyyi góor a jéey dañu ko taxawal ba mu taxaw mu ne ma Cheikh da ngay wàcc fii wala da ngay ànd ak man ci kër ga maanaam yëg doomu adama gi kenn foo ko natt weesu na ko waaye keroog xam naa ne moom ma roof ndimbalu li ko damay ànd ak yow ci kër ga ndax booba daan def moom fu mu génnee mbooloo mépp dañu yegg suuf dëkk bi dara du yëngu ñëpp ay yegg suuf xam naa ni keroog bu ma wàccoon ci otoom moom foofu la ma nit ñi sëqatoo waaye moo ma jox tawfiix ma ne ko damay ànd ak yow ba ca kër ga kon Sëñ Saliou te fii mu jaar ak man fa la jaar ak adduna bépp loolu nag mooy moom sa jamono mooy xam yàlla mooy wax warmaal doomu aadama doomu aadama des koy warmaal doomu aadama bindu bi yàlla des koy warmaal da ngay xool ci moom yàlla Sëñ Saliou ñëpp yàlla la xool ci ñoom mel na tam suñu seetloo noonu meloon ci doomu aadama yi noonu la waggare woon lii di dëkk Serigne Touba bi yor ko yorin wu rafet sàmm ko sàmm wu rafet waaye itam nag ki dëkk ci biir dëkk bi ak ka dëkk fa gën a sori ñoom la yemale woon ci nu mu leen doon xoole ak itam ay mébétam ak bëgg-bëggam ci tegoon projet yoo xamante ni bëggoon na fépp foo xamante ni Touba la rek yëg ni moom moo ko yilif ndeysaan daanaan wax ni li mu jublu woon mooy fu mu quartier mën na ne ci Touba lu mu sori sori mu def fa dispensaire ak marché te ab tëli dem ba yegg fa ndax daan wax ni ab dëkk de lu mu sori sori bu fa tëli ba xasee yegg nit ñi dootu sori biir jote biir dëkk ba dootu sori ci ñoom dootu sori dëgg la waaye lu mu nuru lu jige te dem waaye ba sori day metti ci ñoom te loolu li koy firndeel mooy sàmm bii sori waaye léegi-léegi nawet nga yor junni bëgg faa dem te doo ko mën a am programme woon na fii ci zone industrielle fii ci penku dëkk soowu dëkk bi ndax dafa waxoon daan ni Touba nii la te ba mu koy wax booba autoroute taxawagu fi dara taxawagu fi te daa toog rek daal ni Touba fii la te loolu lépp nag lu mu jàng la ba teg ko ci ba xam ko xamin wu leer ndax sëñ bi maanaam am na benn journal bu ñu ko doon indil boo xam ni 1970 la ci inscrit woon Égypte la daan jógee te journal bu seer la woon boo xam ne nii bu ne la da nga koy commandé boo ci xasee inscrit da nga koy fayal par weer
saa yu journal ba génnee mu ñëw ba egsi ci yow. te lu mu ci musaan a gis ko naan jàng di ko mokkal moom noonu la mokkale. ndax daan wax naan li ma xam bokkut ak lu ma xamut lu ma xam dutuma ko fàtte. day leen ma wax ndax li ma xam bokkut ak li ma xamut te lu ma xam dutuma ko fàtte. di lu am solo. waaye nag yaakaar naa ni li ñu dese ci waxtu bëriwut. ak mu jëm. nga xamee ne boobu àdduna sépp ñi ngi soog a tàmbali di xam jëmm ju tedd jooju. mu jekki-jekki soppi doxalin soppi nekkin soppi lépp. loo ñu mën a wax ci ay jamonoom yu mujj. ak itam ndénkaan yi nga xamante ni daan na ko dénk ndongaay tarbiya yi ak mboolem nit ñëpp rek. waaw loolu de li ma ci mën a wax mooy li ma seetlu ci mujjum de mooy keroog lum Sëñ Saaliw lu mu gën a jëm mag ak ragal yàlla am gën a dolli ko ak wéetal yàlla am gën a dolli ko ak fonk doomu aadama am gën a dolli ko ak waggar suñu boroom ak i ndigalam gën a dolli ko lii daal laa xam ci moom ndax keroog ba bi mu fi bàyyi ko per kurus gaa ngi ci loxoom daanañu wax ne naan ñu ndax fekkee na ab jataay boo xam ne dani daw leen wuti yàlla keroog lii la wax daw leen wuti yàlla ndax suñu borom de boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow boo waaxoo jëm ci moom mu cal jëm ci yow boo calee jëm ci moom mu njaab jëm ci yow boo njaabee jëm ci moom mu tëddal ci sa kaw ngeen daje keroog sax la mu njëkk la ni adduna de ma ngay dëdd na ma ngay wéy te xel mënu koo jot te suñ borom boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow boo waaxoo jëm ci moom mu cal jëm ci yow boo calee jëm ci moom mu njaab jëm ci yow boo njaabee jëm ci moom mu tëddal ci sa kaw ngeen daje kon doo leen wuti yàlla lii keroog wax na ko daana dénkaane bu baax a baax ci mujj gi li nga xam ne gën naa koo seetlu muy yërëm gone yi fi mu toll nii gone lu mu tuuti te juróo ko joxuñ la ko yilifoo ko jéem koo yar foofu la yar di ko tàmbalee naa na wax loolu te yar koo yurut fa la yar di ko tàmbalee yar koo yurut naa na wax ne fa la yar di ko tàmbalee waaye yërëm gone yi moom daana ndax fekkee naa mu ni njàngale maa ngoog xare la ku dóor daw nga daal di misaal li nekk ci daw ci xare ni ak danse yi ci am moom daw xare keroog daan ni njàngale maa ngoog xare la ku dóor daw nga moo tax daana def daara ju mu dem dana woo siñ daara ya neexal leen waxtaan ak ñoom jox leen di téere ki yére ak di leen neexal saa su ne ngir ñu yërëmal ko gone te yàlla tax daana wax ni gone yi nga xam ne seen waajur dañu leen yaakaar dañu maa yaakaar ngir Sëñ Tuubaa ba jox ma leen di yërëmal leen ngir Sëñ Tuubaa dana ci nettali benn bu gàtt balaa waxtu wee jeex daa am gone koo xam ne fii ci njàppatal dañ ko duma yi métti ma daw ñëw ci moom bi mu ñëwee li mu doon def lépp la dagg daal di ànd ak moom keroog bi mu duggee ci oto bi moo ci àll bi la fàqal boppam ay yar bi mu ñëwee daara ji daal sala na ma ñëpp fekk ci mbaar bi mu ñëwee lii Dame Gueye moom ma ko nettali ma nga ca Espagne sala na ma ñëpp fekk ci mbaar bi mu ñëwee mu ne gone koo xam ne tëdduwaayam soppiku na la muy lekk soppiku na gisul nday gisul bàyyi ay waajuram yaakaar naa ngi Sëñ Tuubaa ba jox ma ko ñu defal ma ko ni ñu ma ko defal kii day tooñ nga ba ci kanamu yàlla wallahi rasim keroog lii la wax gone koo xam ne la muy lekk soppiku na ab tëdduwaayam soppiku na gisul nday gisul bàyyi ay waajuram yaakaar ma ngir Sëñ Tuubaa ba jox ma ko ñu defal ma ko nii ñu ma ko defal kii day tooñ nga ba ci kanamu yàlla waaye nag nañ ko daal di jàpp def ko nii ma ko def may gis keroog ci saase lañ ko daal di jàpp duma ko duma yi méttee ndax mënu laan saafara gone it am na jamono boo xam ne moom ñoo ma daan bokk benn néeg bu ñu tëdd fii njurul fu ñu tëdd ak ñoom mu ne ci seen digg gone yi wër ko fépp léeg-léeg mu taal torsam xool kii nu mu waree kii mu dindi te buy julli ji ndeysaan dana fexe ba jéggal leen kenn par kenn dem julli ci du leen yee boobu ay tuut tànk yu tuuti moo tax gis nga sëñ bi jëmm jooju day ump jaam ñi ba abadan jërëjëf gëm naa ni bu ëllëgee mën a xiyam sax du tax ñu xam kan mooy Sëñ Saaliw wallaahi asim jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloog ñun ci doon ñu seetaan kon ñu ngi leen di tàggoo fii di leen jox dox daje yeneen jëmm ci ay jamono ak yeneen jotaay ndax dañ leen waxtaane tey koo xamante ni dafa fees dell jamonoom marqué jamonoom ba dund goo xamante ni dund gu sell la yaakaar naa wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin waaye itam basir wa nasir Sëriñ Saaliw jeexal mataloon na ko sëkk kon nag tey jii ñu koy fàttaliku ginnaaw ba ñu dëddoog léegi ci atum 2007 boobaak léegi nag Sëriñ Cheikh ak mbooleem njaboot gi taxawaay bi bu mat sëkk ñoo ngi leen di ñaanal kon yéen jox dox daje yeneen jëmm ci ay jamono Baye Dame moo ñu nekkoon ci wàllu caméra bi Serigne Arouna Cissé nekkoon ci réalisation bi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Serigne Cheikh Diakhaté moom tamit ci taxawaay bi ak mboole seen rek
di ñaan yàlla tawféexal leen di ñaan suñu waajur fi nekk di Baye Makhtar moom tamit kenn ku ne xam digganteem ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yàlla na yàgg làq ndami Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu